sa dernière question laay tàmbalee mooy affaire u daawa parce que man dama jàpp ne dans un pays sérieux débat boobu warul woon am pour plusieurs raisons bi si jiitu mooy man arabe laa jàng ak français maa ngi naan la pour plusieurs raisons baatu français yooyu may utiliser indiwul benn problème mais utiliser naa baatu arabe mu war a indi problème donc bu fekkente ne baat bi ñi ko dégg daf leen réer bañ nar cee créer problème parce que baatu arabe la man jàpp naa ne ñu ngi participer ci stigmatiser benn pan entier ci société sénégalaise boo xam ne arabe nañ jàng li ngeen di wax amul ci penc politique bi d'accord ma je suis pour la promotion de nos langues nationales ñu koy jàngee di ko utiliser di ko jëf suñu administration mais bu ñu amee ouverture boo xam ne moo ñu permettre ñu jël français ne mooy suñu langue officielle te dëkku fi nag ouverture boobu day mayee arabe ak anglais ak leneen ñeneen di ko utiliser bu dee am nañ ci xam-xam. daaw mooy la. loolu mooy baat bi ñi nga xam ne baat bi moo posé problème léegi ñi nga xam ne nag dañoo jàpp ne baat bi xam nañ li muy firi mais dañ ko askanale benn kuréel. en réalité loolu moo ci ëpp. pour ne nag kii kon foofu la bokk dafay xeex yeneen tarixa yi dama leen di laaj ñeenti question fu ñu ci tontee rek dinañ xam ba xam li ñuy wax nangu xel nangu na ko wala xel nangu ko. bismillah. première question bi mooy man Ngagne Demba Touré jàng droit xam ko nekk Pastef 2017 ba léegi def 6 ans ci parti bi di secrétaire général d'une section communale nga xam ne man maay xam texte yi di convoquer réunion di def compte rendu nekk membre haute autorité de régulation bu Pastef nga xam ne bu amee problème ci parti bi ci ay coordination ak ay section ñun ñoo koy àtte di 5 personnes te lu ñu àtte day imposer wu ci direction parti bi y compris le président ñu tabb ma fa parce que jàpp nañ ne xam naa texte parti bi est-ce que logique na li nekk ci article 5 bu Pastef man ma bañ ko xam. déedéet. xam nga loolu logiqueul. yow nga dem lire gis ne su ma nee jaamu nit jaamu yàlla lu jëm ci jaamu nit ak jaamu yàlla nekkul sax ci article 5. kon réeroo am na. waaw kon man xam naa li nekk ci texte yi kon soit man maa wax lu ma neex wala man maa wax loo xam ne dama am lu ma jublu ci texte yi firee ko noo xam ne pour nit ñi comprendre. léegi ñu dem ci première hypothèse bi su fekkee man maa wax lu ma neex xanaa nag Pastef man fondé wu ma ko moomu ma ko mu am président boo xam ne nag Sénégal bu doon fulla mooy maye xaalis milliardaire lay doon fii la fi taxaw élection locale yi weesu élection locale yi mun nañu yéen militant Pastef li ngeen def ci espace yu bëri ñi investir yi ni ngeen def d'accord uma si wax ñu dëgg tenir ñu un langage de vérité am secrétaire général boo xam ne amul complexe kenn Bassirou Diomaye Faye il est pondéré il est courtois il est humble il est organisé mais amul complexe kenn am ay vice-président yoo xam ne seen expérience nag mënoo ne Yacine Fall dafa am sama complexe wala Birame Souleye jaar UGTEL mënoo ne Thiallo Diop dafa am sama complexe il est vice-président de Pastef am 12 secrétaires nationaux am 4 secrétaires généraux adjoints ñooñu ñëpp ak coordonnateurs départementaux yu ñu am bàyyi ma man booy bu bokk Pastef nekk secrétaire général nekk haute autorité ma taxaw di compromettre seen projet ba nar leen yàqal ay électeurs parce que damaa firee article 5 loo xam ne du firi ñoom ñu toog di ma seetaan. alors mën naa nekk parce que mën nañ laa bañ a bëgg a saraxe par exemple bu ñu la recadrer yow publiquement mën na xaw a compromettre ñoom aussi. seen ligne wuy ma cela veut dire que recadrer nañ ko ci biir. non mën na nekk maanaam non mën nañ ko sax bañ a recadrer mais li mu argumenté que ni ñoom bu doon dafa juum maanaam dinañ ko recadrer ak yooyu laa ne mën nañ jàpp que ni da nga juum wala même nga juum ñu bañ la wax dara parce que mën nañ jàpp que ni bon buñ ko defee publiquement nit ñi yëg ko dinañ ne voilà kon dëgg la. moo tax pour ton information pour argument pour ton information. xam nga nga mën nañ. waaw éventualité ngay wax. kenn recadré wu ma publiquement kenn recadré wu ma en privé. te ku xam Pastef xam ne nag. dañuy recadré ñëpp. président wax na ko day toog réunion def ñu ne ko d'accord wuñu donc man du ñu am seen cos pour la ñu am sama complexe. mais waxi religion nga bàyyi s'il vous plaît. bàyyi bu kon ne digression bu am solo la. kon day leeral loolu kon nag li am mooy man maa ko firee noo xam ne mën naa expliquer mooy lan. boo demee ci article 5 boobu noonu dafa wax na ci ay principes yu bëri parce que objectifu Pastef wax nañ ko avant article 5 dañ ne mooy defal projet de société boo xam ne mooy defar Sénégal mu nekk nation bu prospère boo xam ne dañuy garantir nit ñi seen liberté seen démocratie. article 5 moo ko toj wax na ci laïcité maanaam réew moo xam ne état bi féetewul ci diine. te état bi dafa yemale diine yépp article 5 boobu. article 5 boobu wax na nañu respecter pluralisme maanaam ku ci nekk nga féete fu la neex ci démocratie respecter liberté yi ak yeneen mais bi ci ëpp solo si li ñu wax foofu mooy souveraineté maanaam réew mi moom boppam damaa jàpp ne nag ñun suñu digganteeg tubaab yi ñun dañuy jaamu nit
parce que sax esclave ay jaam nañu woon loolu lañ doon wax te ba léegi esclavage bi nañ moderniser indi ko tuddee ko colonisation après mu am néocolonialisme damaa jàpp ne su fekkee wax naa ko fépp Guinée 87 millions laa wax de tonnes de bauxite moo fay jugee te loolu lan la jëriñ population yi su fekkente ne boo demee fii ci Niger seen uranium mooy alimenter centrale nucléaire yu nekk France sachant que li ëpp ci électricité France 60 ba 75% nucléaire la te ñoom ñu ngi bokk ci dëkk yi gën a pauvre ci àdduna bi te ñoom uranium boobu ñu fay génnee dafay créer ay dégâts environnementaux indi ay problèmes phytosanitaires damaa jàpp ne loolu jaamu nit la su fekkee boo demee Nord Congo Kivu Katanga feneen ak feneen ñu ngi jël ressources yi di ko jox te mooy tax technologie am ci àdduna bi ci États-Unis ci France ci feneen ak feneen te xale yi koy dindi dañuy dugg ci ay profondeur yu xóot di fa perdre seen bakkan te ay 1000 francs ay 500 nañ leen di neexalee ba bis loolu laa jàppee jaamu nit léegi nag ci ñàkk logique yi laay wax ba léegi ñeent yi est-ce que logique na man Pastef nekk parti boo xam ne non seulement dafa féete ci biir diine mais dafay bedd yenn tarixa yi ci diine état du Sénégal wax ne article 4 bu constitution bi parti politique yi dañ leen tere ñu identifié wu ci benn diine ci benn région ci benn ethnie Pastef état du Sénégal nangul ko mu daal di am récépissé en 2015 dem participer ci élection législative sous la bannière d'une coalition ñu imprimer ko fiche mu am député à l'Assemblée nationale état du Sénégal di ko fay jox ko carburant mu dem présidentiel candidat am déposé parrainage jàll ñu imprimer fiche suñu xaalis muy jàll suñu télévision nationale am fa temps d'antenne wër réew mi nekk maire yor un mandat public tey ñu am plus de 25 députés ñu leen di fay à l'Assemblée nationale ñuy takk écharpe bu ñu demee gendarmerie yi bàyyi leen ñu romb ñëw di voter ci suñu tur te parti boobu respecté wul laïcité kon ngeen xam ne amuñu état bu fekkee loolu logique na léegi nag bu fekkee tamit Pastef li fa nekk ci diversité ak ci brassage religieux ñooñu ñëpp bàyyi man ma nekk ci Pastef ne projet bi leneen la lu dul ñoom leen tax a jug ñoom ñu nangul ma ko te fi ma ko doon waxee Sacré-Cœur am na lu mu lay renvoyer ci diine religion catholique religion christianisme mais catholique aussi Sacré-Cœur man Grand Yoff laa dëkk je suis le produit du brassage religieux ñëpp xam nañ Grand Yoff ne bu ñuy wax commune ci Dakar yi gën a am brassage interreligieux interethnique Grand Yoff la am Pâques bii weesu ëpp na une semaine de ngalax yi ma jox fi mu jógee ba léegi jeexagul billaahi ba léegi jeexagul maa ngi naan rek mais du ma la si may. non loolu mënul ne. donc loolu amul moom donc loolu xeluwul gis nga man produit wu mag ñu nga xam ne ñoo fondé société sénégalaise ci diine laa xam nga lu tax. daara bi ma jàngee alxuraan taxaw ma fa daara Modou Kabir Cissé Joosong la cosaanoo ki nga xam ne mooy Serigne Alioune Cissé nga xam ne moom la Cheikh al-Islam El Hadj Ibrahima Niass may Fatima Zahra muy taawam bu jigéen mu jur Imam Hassan Cissé kooku mag la ci moom ci ay mbokk nañu daara ji si boppam Serigne Alioune Cissé lañ ko tuddee man ba ma nekkee daara Imam Hassan Cissé ñëw na toog nii ci daara ji ci classe ñaanal dem man daara jooju fa laa jàngee alxuraan El Hadj Omar Ñang moo ma jàngal alxuraan ak Daam Ñang te ñooñu ñëpp xam nañ ni ñu farloo ci Medina Baye xam nga Cissé Sey li ñu fa am ci cër ndax ñoo jiite jumaa ji xam nga Cheikh Tidiane Cissé cër bu mu am xam nga Cheikh Mahi Cissé man ñooñu ñoo ma jàngal alxuraan soo ñëwee ci ñi ma jàngal xam-xam Cheikh Tidiane Cissé moo ma jàngal xam-xam xam nga fu mu jàngee Taïba Mbayeen nga xam ne bu ñu wax xam-xam ci réew mi xam ngeen Hady Niass firikatu alxuraan bu mag ci Sénégal nekk seen télé maa ngi koy saluer au passage foofu la jàngee Taïba Mbayeen Cheikh Modou Ghali moo leen jàngal Cheikh Mouhamadou Ghali te kooku ki ko jàngal Alaaji Saaxo la bu Faas Caaxo Alaaji Saaxo bu Faas Caaxo ki ko jàngal mooy Alaaji Omar Dramé mooy papa ay Mohamed Lamine Dramé boo ko toppee ko jàngal mooy Serigne Mamour Sëtu Dramé li may wax dafa am silsila ki ko jàngal mooy sëñ Birahim Diop bu Ndar te kooku Alaaji Malick Sy moo ko jàngal maanaam mag ñi seen vision bi ñu tegoon ci Sénégal pour ëllëgee nañu am sénégalais yoo xam ne dañu am double formation boo xam ne dañu xam seen diine xam seen valeur ba tax na jëratuñ jaase xeex ak tubaab yi donte am na ñu ko njëkkoon def am seen mérite comme Cheikh Omar Foutiyou Tall ñeneen ñi daal di ne dañ xeex ak ñoom ci xel muy résistance pacifique dañu samp seen i daara di jàngale daara yooyu secrétaire yeneen daara jur yeneen daara ba ñun tey ñu nekk ay produits jàngee ci daara Dakar yi màgg mën a intégrer l'administration am suñu gëm-gëm ci diine di ko assumer nekk dans l'espace politique nekk dans l'administration nekk dans le privé nekk ay commerçant fu nekk am cër ci réew mi mag ñi ñoo man seen produit la maanaam seen vision bu éclairé boobu noonu
moo meññ ku mel ni Ngagne Demba Touré avec nag ay visam ak lépp kon mënuma tourner nekk seen produit. sa daaw am na après ma taxaw tourner contre leen. d'accord c'est pas logique. vas-y waaw foofu laa bëgg a ñëw. parce que polémique bi am nii yëpp. est-ce que wonewul ne comme Sénégal dañuy jël rek ne diine dafa war a génn ci politique. merci beaucoup jàpp ma ne sax looloo ko wane am na nag ñoo xam ne tombé nañ ci piège boobu parce que ñi ko def ay politiciens nañ ay politiciens encagoulés ñoo ci ëpp. ak ay nit ñoo xam ne dañoo fësalul fi ñu far ci politique am ñu jege jël ko pour liquider Pastef man sama personne intéressée wu leen man kañ laa fël mais c'était juste pour wane ne waa Pastef lii mooy seen projet mais en réalité loolu dañ ko war a bañ Sénégal parce que diine ñaari postulat moo am ñun d'accord nañ ne ñun république laïque nañuy taxawal maanaam état boo xam ne buy légiférer xoolul diine farul ci benn diine te dafa équidistant ci religion yëpp man loolu dama cee d'accord dama cee ànd Pastef dañ koo def ci suñu article 5 boobu ma lay wax man dama gëm ne Sénégal loolu la war a doxee parce que réew mi dafa am ñu ko bokk parce que ñunu neen suñu biir ci biir diine boo gis am na ay wute état bi ci ban gis-gisu diine lay amee bu fekkee ñun julli kii bu taxawee kii nangam donc ñun jarul sax ñun wutee nañ suñu biir ay gis-gis korité kii mun na julli tey kii julli suba même su dee dañ koy déplorer nga bëgg a taxaw nga ne si biir diine bi diine ngay taxawal ban diine ngay taxawal ak diine boobu boo ko taxawalee ban kuréel ci biir diine ngay basé wu ci ay gis-gisam donc loolu logique ci Sénégal man d'accord ma si mais d'accord naa dans l'espace public man jiitu ma ko fi Idrissa Seck kenn da koo mës a critiquer parce que dafa dafay jàng alxuraan ña bokk ca langue parti au pouvoir bu ñu jàngee alxuraan dam aay ba mu neex leen kenn du leen wax waroo leen jàng alxuraan mais ki ko mën bu ko jàngee parce que da koo jàng nag dafa war a yëngal ay dënn mais ça veut dire quoi ça.